Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon a woote kon. waaw xalifa bi ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ne ngeen baal ko nag baatam dafa sant sall président nee na comme dafa sant sall daal tabaarkalla ne nuyu premier ministre rek niñ ko lime woon ak kilifa yi mu àndal yëpp ne ndax ñoom ñëpp kat ne seen ànd ak moom mi yàgg na waaye masul nekk mukk ànd intérêt ne ndax ànd ci intérêt ne digganteem ak yow la ne sa digganteeg moom xëy na mi ngi lay fàttali loo xam ni fàtte woo ko ne taxaw boo xam ni moom nga ko taxaw fa tabaarakallahu ne li dal ci sa kaw yëpp nag lu naturel la ne àdduna ku am gannaaw di nga am baatu gannaaw kon kuy fay kilifa jikkoy kilifa mooy rek président yow ni nga mas di doxale ni nga doxale ne am na jamono ci ginnaaw léeg-léeg ñaari nit di waxtaan ba kenn ki ni morom mi lan moo ciy sa yoon mu ni ko fekkee ma ci boole ne Serigne Mansour loolu moo doon logom fekkee ma ci boole loolu bés du ñàkk Youssou Ndour moo doon fekkee ma ci boole sëñ Mansour mooy bés du ñàkk waaw bés bu dul ñàkk nag mooy bésu tey bii li la yëkkati mooy ku dul jeexal te lu nit am moom moo ko jox mooy sunu borom tabaraka wa taala moo wax ci alquraanam man yàlla yonent bi waxal ni man yàlla nguur maa ko amee mu sax nee ma téye ko sama loxo du ko génn mukk ku ma neex man yàlla sàkk samp ca sama baaraam mosal la ca waaye la ma la mosal boo taxamti ko la nga ca amoon jeex na boo koy taxamti ko rek jeex na ne président sëñ bi ne mi ngi sant yàlla rek nii mu la ko waxe ne seen ànd yàgg na ànd bi yàgg na ànd bi yàgg na ne loo li nga wax ci sëriñ si ñu ni simple citoyen waaw sëriñ bi keroog bi nga ñëwee comme ni ko sëñ Mansour doon fàttali nga fàttaliku mu taxaw ca buntu kër ga keroog solul dàll neen koo xam ni foo bokk buñ la ko laajee nga ni Sénégal citoyen nga loo gën a nit ñi nag ko kenn tuddul du la naqari citoyenneté loolu obstacle la woon rek boo xam ne dañ ko sampoon ci sa kanam
ne pour bëgg nga fakkasaloo ko ne keroog nag moom mii mu daal di wax ni Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ci dundam radiyallahu taala anhu daan na wax ni xanaa su dul dara it ma ñemee yëkkati nag sama làmmiñ wax sama xalaat te wax ko it ngir yàlla xanaa nag lu mu metti metti citoyen la ñi fi nekk nag ne li wala fi di wax ni kenn ku nekk xam nga ka la mën ne Serigne Abdou su waxee loolu ku ko dégg mu neex la am nga chance wala nga dégg ko mu naqari la amoo chance ne ku dégg dëgg nangu ko am nga chance ne booba juboo nga caag yàlla waaye nag ku dégg dëgg bañ ko nag yàllaa lay dab dootoo taxaw mukk léegi nag ne sant yàlla rek président moo ci des ne fukki at ak ñaar nekkul fukki waxtoog ñaar nga nekk ko fi ànd ak ñi nga àndal kenn ku nekk am nu mu mel am xalaat am gis-gisam ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon a woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm